demal wax ak askan wi ne leen nañ amuk dal ndax ak dal ci la lépp nekk te ànd ki teggin ànd ak yar ku def ñàkki teggin kat doo teggi dara ku def yara dikku itam doo yor dara kon nag ngeen amu yar ak i teggin te amuk dal. lu mën a xew daal li nga xam ne mooy ndigal li mooy na ñëpp na dal te dellu seeni kër ba suba jàmm nu seet ba xam lii indi yëngu bi ak la koy tax a dal waaye li ci gën a am solo daal moom ñëpp man mii ni fi nekk fii di ma tudd sëriñ bi da ngeen di xool ci man bu ngeen bëggee jariñu tey ak ëllëg ku ci bëggul a jariñu tey ak ëllëg nag yaa xam waaye ku bëgg tey jariñu tey ak ëllëg nag xool ci man na ñëpp dal da ngeen dellu ca kër ya ne tekk déglu ndigal ba ma xam lu waral lii